Pour renouveler nos excuses pour ce très long retard. Au nom de la conférence des leaders, formez des vœux. Nous sortons de 2 moments de communion, Carême et Ramadan, qui sont des moments pour chacun de nous de procéder à une introspection, former des vœux et des prières pour soi, sa famille, ses amis. Donc la conférence des leaders se joint à tous ces vœux-là pour un Sénégal de paix, de concorde et de sérénité. Ce pays vit aussi une situation particulière qui n'est pas nouvelle. Depuis 2012, ce qui caractérise la vie des populations sénégalaises, c'est une pauvreté accrue, c'est un nivellement par le bas, c'est des conditions de vie difficiles, mais surtout dans l'expression des libertés et de la vie quotidienne, c'est un harcèlement permanent. Ce harcèlement permanent qui se manifeste par le rapetissement de la pratique et de la vie démocratique dans notre pays. dama ne dundin bi dëkkin wi ak nekkin wi ci askan wi mel na noo xam ni jafe-jafe yi ndóol gi métit gi dafa laal fépp laal ñëpp. mu bëgg rekk ci turu conférence des leaders ñaanal ñëpp ndokkeel ñëpp ci li ñu génn ci ramadan bi ak ci carême bi ñaan jàmm ñaan wér ñaan tal pour ku nekk ci ñun ñaan jàmm ci réew mi. mais li nga xam ni moo am solo tey nga xam ni moo solo suñu daje fii mooy nekkinu askan wi dundunu askan wi mais démocratie bi ni mu baajewoo ni mu mettitee niñ ko mettitale ak difficulté yi nga xam ni moom la Sénégalais yi di vivre. yéen ñëpp xam ngeen ni depuis 2012 déjà li xew ci réew mi musu fee am ci harcèlement ci embastillement ci métital les acteurs politiques dans ce pays parce que c'est ça le contexte actuel. moo tax tey suñu waxtaan ñu jël ko pour di dénoncer waat pas ci ay paroles mais pour wax ne li nga xam ni moom la Ousmane Sonko et tous les leaders politiques et de la société civile qui sont embastillés parce que loolu am solo aujourd'hui ñooñu seen dëndin seen nekkin seen métitlu moo waral suñu jataay fii ak yéen. dama wax ne ñun ñëpp société civile ak parti politique dañu dajaloo nangu taxawal F24. F24 ñi naan day toppandoo M23 suñu nangoo ni day toppandoo M23 rek tardé nañu parce que ñëpp yaakaar nañ ni mais surtout gëmoon nañ ni ba ñu génnee ci xeexu M23 Sénégal dootul jànkoonteeg lii muy jànkoonteel ay incertitude jëm ci élection ay incertitude jëm ci droit yi respect yelleef ak àqu doomu aadama. F24 ñu lal ko tëral ko ñeenti yëf lal ko ñun ñëpp ñu d'accord ci. Il y a une unanimité totale de la classe politique et de la société civile combattante pour wax ne bu njëkk bi Macky Sall non à sa 3e candidature. bi ci tegu ñu ni nañu def élection inclusive boo xam ni ñëppay bokk kenn warul nangu ñu beddi bépp candidat. ñetteel bi ñu ni les détenus politiques les prisonniers politiques nañ leen génne parce que nag su fekkee réew dafa dem ba kenn amatul droit wax sa xalaat defe naa day bëgg a doy waar
te loolu kenn mënu ko nangu te ñun duñ ko nangu. ñeenteel bi mooy le respect des droits et des libertés. Ce combat du F24, nous l'épousons. C'est pourquoi nous vous appelons tous à la manifestation du 12 mai. na ñëpp ñëw taxaw na ñëpp ñëw fekke pour wax ni non à toutes ces questions-là que je viens d'énumérer. bi ci des nag mooy lii nga xam ni moo fi xew démb mu doon loo xam ni c'est révoltant ñëpp njortoon nañ ko ñëpp ragaloon nañ ko ñëpp foogoon nañ ni ñemewul ne wala gars yi duñ ko def et ils l'ont fait pourtant. C'est cette condamnation lourde qui a été prononcée à l'encontre de Ousmane Sonko. Yewwi Askan Wi xam ni Ousmane Sonko ci ñun la bokk. Depuis 2021 ñoo ànd ak moom di xeex ci xeex boobu kenn mënu ko ci def na ci lu ne mais xeex boobu faut pas que les gens pensent qu'on personnalise Ousmane Sonko mais ñëpp la ñëpp ñoo xam ne dañu nekk ci kaawu ñu di leen gund xataal ak a sonal mais il symbolisait ce combat et aujourd'hui li ko daal démb kenn mënu ko rafetlu kenn mënu ko nangu kenn mënu ko topp. Président conférence des leaders ci waxam dana wax lan lañ ci fas yéene moom ak Déthié mais li am solo rek mooy que ni dañ koy naqarlu mais du ñu yem ci naqarlu dañ koy xeex. Il ne faut pas qu'il y ait une troisième victime de Macky Sall. On en a connu 2 ñu bëgg a dugal 3 fii ak cassation. Il faut que le peuple se mobilise pour soutenir vraiment Ousmane Sonko dans ce combat-là. may wax rek ni démocratie du wax jëf la il faut que nit ñi bàyyi toog di wax nañu ànd xeex pour que véritablement en 2024 on ait une élection inclusive ñëpp bokk ñëpp bokk ñëpp bokk dans des conditions yoo xam ni ku nekk di nga mën jaay sa bopp peuple bi rek décider. Voilà li ma bëggoon wax ci ubbi gannaaw ba ma leen nuyoo ñaanal leen ci koor geeg korité beeg carême bi wax leen ni bëgg nañu trop tey ci seen teewaay massive et que ça signifie que Yewwi fa mu toll woon ma nga fa. Nous sommes une famille nous sommes un groupe d'amis amul luñ dul waxtaane mais li ñuy sàmm ñun mooy bala ñoo pare ci lu ñuy def daañu fexe toujours ba mu juboo bu kenn naatable ni daañu tas bu kenn naatable ni daañu tàggoo bu kenn naatable ni dañuy tasaaroo yàgg nañuy am problème mais en notre sein nous avons les moyens les mécanismes la force mais surtout la conviction de faire traverser à Yewwi les péripéties auxquelles moom lay confronté wu may dalal xelu askan wi du tas tey du tas ëllëg et incha allah ensemble nous ferons face. Je vous remercie. Merci président Khalifa. Ma jox kàddu gi président Déthié. Président Déthié.